xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD am na akub jàppante bu tar bu daldi am ci biir parti bi di PS ba li ni mel daldi nay sabab ñenn ñu daldi féetewoo ci parti boobee ñoo ngi waaj a porter plainte jëmale ko seen leader bii di Aminata Mbengue Ndiaye. coow loolee nu mu demee moom mooy que ne le 2 juillet 2025 bi ñu génn daldi tombeek mardi bi ñu génn ñu ëpp ci waa parti bi di PS dañoo amaloon akub réunion en ligne te ci réunion en ligne boobee dañoo nekkoon di contester bu baax a baax leadership bu kii di Aminata Mbengue Ndiaye mi nga xam ne moom lañ daldi tabb ci biir parti boobee secrétaire général intermédiaire depuis 2019 ñoom ne lu leer ba am moom mooy que ne reconnaître tuñu leadership bu kookee di Aminata Mbengue Ndiaye ndax kookee depuis ba mu daldi nekkee secrétaire général ci biir parti boobee di PS dara puusul dara paasul. ñoom ne li ni mel moom moo sabab reconnaître tuñu benn leadership bu daldi nekk ci biir parti boobee. ñoom ne nag ngir ñu daldi jàmmaarloog leader yi nga xam ne ñoom lañ daldi tabb seen bopp bureau bi léegi ñoom ne dañuy daldi taxaw temm daldi bloqué bépp réunion bu bureau politique bi nam ma amal waaye tamit dinañ daldi bloqué bépp réunion bi nga xam ne secrétariat exécutif national bi namm na koo daldi amal. waaye ñooñee yemuñ ci li ni mel ñoom ne dinañ daldi dugal akub plainte daldi koy jëmale ci jëmm kookee di Aminata Mbengue Ndiaye ndax ñoom ne kookee dafa daldi siisu seen bopp bureau politique bi. ne li ni mel nag moom moo sabab dinañ daldi porter plainte jëmale ko ci jëmm Aminata Mbengue Ndiaye te ñoom ne avocat buñ jël ngir mu daldi leen di porter seen plainte boobee du kenn ku dul maître El Hadj Diouf. ñoom ne wax nañ ko ba noppi réponse bu maître El Hadj Diouf la ñuy daldi xaar ngir daldi dëggal seen kàddu daldi jël akub plainte daldi koy teg ci jëmm kii di Aminata Mbengue Ndiaye ngir mu daldi bàyyeekoo seen parti politique boobee nga xam ne depuis bañ ko fa tabbee en 2019 ba tey dara puusul dara paasul. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.